الله أكبر الله Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. mu nekk lu yomb ci élèves yi pour jàng ko taalibe yi léegi nag wa iza xafisa bu mokkalee alwadul xale bi alquran karim bi riwaayati warshin ci riwaaya warsh xifzan an zari qalbin ci mokkal gu amul xool dañuy dem nag ba su fekkee xale bi dem na ba mokkal alquran aw sibxu xifzin wala lu mu jege mokkal lu demee ne kii nga xam ne mu ñu tudd ko wàcc nga xam ne commencé na bàqar ba naa si bind ko liir ko bora tax foofu nag su wàccee alquran su mokkalee alquran wala mu wàcce alquran yabda u ci lay commencé nag xiina isin jamono jooju fii dirasatil ulum al islamiyya commencé jàng xam-xamu l'islam bil mawadil atiyati ci matières yi ñu may bëgg a wax kal fiqhil mazhabi lu demee ki fiqu mazhab mooy fiq yi nga xam ne mooy jàngale wàllu fiq masalan wa kaanu yantam kal fiqul mazhab yi masalan lu demee ki fiqul mazhab ci exemple wa kaanu nekkoon nañ yantamuuna di adressé wu ila mazhabil imam malik ibnu anas ci yoonu imam malik ibnu anas imaamu daara hijra muy imaamu daara hijra muy madinatu munawwara waaye daarusuuna dañ daan jàngalante waaye daarusuuna ni lañ doon jàngalante jami ak kutub fiqhil mazhab mboolem téerey fiqhu mazhabu malik ibtidaan tàmbalee ko min kitaabi muxtasaril axdari ci téere bi ñu tuddee muxtasaril axdari lil imam abdurahman al axdari nga xam ne ki ko def mooy imam abdurahman al axdari summa su jeexee summa ñu teg ci kitaabu durarul bahiya téere bi ñu tuddee durarul bahiya soo xamul durarul bahiya sharxu cheikh salih abdou sami al abi mooy moo shara téere sëriñ salih abdou sami al abi alal maliki shaz al azhari nga xam ne moom mi nga bokk ci al azhari yoon ala matn asmaawi yu nga xam ne yàqu asmaawi yu lañ ci def lii mu wax ni yëpp c'est-à-dire su jeexee lax daru teg ci asmaawi yu summa muqaddimatul izziya mu teg ci muqaddimatul izziya kan moo ko defar li jamaatil azhariya mi ngi ko def pour mbooloo ñiy jàng azhar li abil hasan ali al maliki abul hasan ali maliki moo ko def as-Sazali ki nga xam ne tariqa Sazali bokkoon suñ jeexalee muqaddimatul izziya ñu teg ci lan risalatu imam ibnu zeydin al qayrawani téere bi ñu tuddee risalatu imam abi zeyd al qayrawani wa bi hamishiha nga xam ne soo xoolee ci pegg bi asharxul musamma ñu ngi ko leeralee ci téere boo xam ñu ngi ko tuddee as-samru daani fii taqribil maani samru daani ba tey dañ tur la ci tur risaala mooy bind yi nga xam ne moo ko saraa wër yax bi kan moo defar téere boobu li cheikh salih abdou sami al abi al azhari salih abdou sami al abi al azhari moo ko defar summa suñ ci jógee ña ngi ci teg durarul samin wal mawridil muin téere bu ñu tuddee durarul samin wal mawridil muin ñu ne waaye ban kooku mooy ban téere mu ne charxu cheikh mohammed ibnu ahmad ibnu mohammed al maliki mooy leer mooy téere bi nga xam ne ki ko saraa mooy mohammed ibnu ahmad ibnu mohammed al maliki woowu moom soo xamul charxa boobu ak charxul kabir ñu ngi ko tuddee charxul kabir moom la ñuy wax léegi-léeg miyaarul kabir moom la charxul kabir ala nuzumil mursidil muin nga xam ni ñu ngi ko tëgg ci téere bi ñu tuddee mursidul muin ala daruri min ulumi diin yi nga xam ne mënuñ ko ñàkk xam ci xam-xamu diini
li abi Mohamed Abdul Wahid ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Ashir al Andalusi kon li mu bëgg a wax yëpp rek mooy teg ci ibnu Ashir suñ jógee ba jeexal ibnu Ashir aqrabul masalik ñu teg ci aqrabul masalik li Cheikh Jawahirul Iklil aqrabul masalik téere la kan moo ko def benn sëriñ bi ñu tuddee Ahmed ibnu Mohamed ibnu Ahmed Dirdir moom égyptien la suñ ci jógee suma Siraju Salik ñu jàngi Siraju Salik Siraju Salik soo ko déggee Sharh Misbahu Salik mooy leeral téere bi ñu tuddee Misbahu Salik su fa jógee suma Jawahirul Iklil teg ci téere bi ñu tuddee Jawahirul Iklil lan mooy Jawahirul Iklil mooy Sharh Mukhtasarul Allam Khalil mooy Khalil kan moo defar Khalil téere bi ñu tuddee Khalil muy Jawahirul Iklil Salih Abdou Sami al Abi al Ashari moom nag am na al juz al awal wa saani wa xayru hasil kutub fi masab al Malik ak yeneen ñu dul téere bi yu dul yi ñu lim ci masabu Malik yoo xam ni moom la mag ñi programme daan ko jàng kon fii dañuy mat tey ba benn yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mu nekk ñaateelu leçon 27e leçon. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut.